damay wax ne réew mi ñépp a xam anarchie bi fi nekk ñépp a ko xam te dañ ciy juddu yaru ci màgg ci dafa mel ni sax dafa chronique ci ñun waaw loolu yow boo koy dindi da nga koy dindee programme wala da nga koy dindee émotion maanaam sénégalais yi ku leen bëgg dindi ci désordre bii ñu nekk da nga leen di gunge ak programme bu ànd ak processus boo dul yàkkamti parce que xëyuñu xëy rek def nii dañu ko topp ndànk par ndànk ay mën nga wax sax 100 ans bu la neexee mbaa mu ëpp ko kooku boo ko ci bëggee jëlee boo ko gungewul ak pédagogie bu baax soo moytuwul li nga ci bëgg doo ko am loolu mooy waral lu bari heure buñ ko tàntee buñ demee ba ci kanam mu ratewaat te moo ne boo ko yëkkatee nit ñi da naan waa c'est bon lii baax na boo ne du nii ñu ne yéen buggoo leen dëkk bi dox léegi kañ la mbir mi di baax boo ne foog ñu jubbanti mbir mi teg ko ci ñu ne la bàyyil nit ñi ñu liggéey déedéet dañ ko war a jubbanti mais da nga koy jubbanti ak programme benn bayaa la ngi nii boo xam ne dara nekku ay nit ñëw occupé ko rek di def seeni njaay seeni yu kenn xamul nga xëy ñëw rek buub leen ñu dem nga ba fa terrain ba defoo fa dara keroog ba nga ko dindee boobu nga fa gëj doo ko sax surveiller léeg-léeg ni tuur fa mbalit léeg-léeg ñëw tuur fa ndox ñu jékki ba yàgg beneen waaye ñëw teg fa table ñuy ñëwaat di ñëwaat ba occupé waat ko ba mu fees buñ toogaatee ba yàgg benn incident amaat rek ñu yuuxuwaat ne lii c'est pas normal nga jóg buubaat leen noonu ñun noonu la ñuy defee déguerpissement boo yégee ne terrain bii dafa am lu tax ñu bàyyi ko fi da nga naan waa bii terrain lu tax ñu bàyyi ko fi ñu ne dañ ko fee bàyyi ngir marché wala dañ ko fee bàyyi ngir hôpital wala dañ ko fee bàyyi ngir parking nga dem wuti projet parking boobu ba pare wala nga wuti marché boobu ba pare ba nga xam ne programme bi pare ne boo leen di yëkkati tegal programme bi foofu kenn du fa ñëwaat bu dee foo yëkkati def fa dara foofu kenn du fa mën a dellu si mais foo yëkkati defoo fa dara dañ fay dellu si waat te ñun suñ lépp ci émotion lañ koy def mooy benn incident day xew rek ñu régler problème bi mu jeex ñu nekkaat ci leneen moo tax dama jàpp ne mbirum daaneel taabal ak cantine moom lu mat a teey la ci réew mi kantaa nekk ci ay tabax yu yàqu nag bâtiment yu yeggul ay nit di fa daje ji tuxu ko def seen affaire banditisme kooku moom maasale rek ak duma leen maasale ak duma bokku la koo xam ne daa ñëw samp taabalam di liggéey boo fa defagul dara bàyyi ko mu liggéey waaye toujours avertir ko li ñuy waajal bu ñëwee da ngay jóg mu di ko bàyyi xel te bu ñëwee day jóg ndax boo fa defee dara rek dootu fa mën a ñëw mais fu dara newul wolof nee na def fa dara day yomb fu dara newul da nga fay def dara su ko defee kenn dootu fa def dara ba pare di surveiller ñiy occuper place yi ku ñëw toog bu keneen ñëwee di toog ñu fexe ba toog bi am alignement ba nga xam ne même bu bëri woon te moomuñu ko sax au moins affaire bi am ordre bu rafet boo xam ne bu ëllëgee boo ko doon dindi doo ci sonn waaye ñun dañ lay bàyyee nga mel ni la neex maanaam yaa ngi jëmbat sa garab gi di màgg ci sa kanam nga di ko sotti ndox garab gi dëngalu ngay arrosé muy dëng ngay arrosé ba mu màgg nga ne da ngay jubbanti garab gi garab boo ko jëmbatee boo séenee mu naay jëm benn côté rek jëlal beneen bant nga kal ko di arrosé bàyyi muy màgg boo ko bàyyee ci dëng boobu noonu lay màggatee bu màggee doo ko jubbanti noonu la ñuy dimbalee aw askan jubbanti leen ci anarchie boo xam ne ñoom victime lañ ci te yooyu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax ñi ëpp ci ñi koy occupé ñaara amuñu doole koo ci wax danaan la sama liggéey la dëgg la loolu du lay dañ naan la man damay liggéey du lay waaye boo leen utalee barab bu féex bu yaatu ne leen barab sàngam bële may séen terrain bi état moo ko moom ñu ngi mois de septembre fexe leen fii ba mois de octobre mën ngeen fa dem bu weesoo ku ñu fi fekk dañuy jëli say bagage ok képp ku am oto ci territoire bi tey la lundi prochain oto bu ñu fekk ci territoire bi ñàkk nga ko aywa am ngeen temps pour toxal seen oto yi ayca bismillah ñu toxal seeni oto mais xëy yeewu rek indi say ndaraan loolu tamit du noonu yooyu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax doomu aadama yàlla daf ko fonk
te lépp looy teg ci kawam rek dee ko natt ci sa bopp ba noppi yal na yàlla mottali nag ba liñ ci yéene yëpp nekk ak defar yàlla mottali ko ndax li ñu gëm mooy lépp ak defar rek moo ko laal te ki fa occupé it ak defar dong la bëgg kon yaakaar naa bu waxtaan amee ndànku am rek ñëpp daje yal na ñu ko yàlla defal bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam